ñu ngi leen di ziar bu baax a baax élèves yi ñu ngi ziar ñëpp tamit incha allah waaw tamit kazalik ñu leen di beral amuñu morom amuñu morom Oustaz Sadi bu baax na daw daw yi ñu koy ziar day daw rek booy yi day daw rek ndaw rek lay def xam naa ne moom kañ la ko daa ko booleeg moo mu dem yónnee ko benn auto police rek ñu indil ñu ko sinon du ñëw de gaaw a ñëw du ñëw incha allah tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah madame comme sama jëwrin kooku tamit ñu ngi koy ziar macha allah ñu ngi ziar mbooleem waa Dakar yi Kër Massar xanaa ñu ngi ziar tamit bitim réew yi ci bitim réew ñëpp ndax ñu ngi topp lien bi fu nekk fu ne waaw incha allah fu nekk ñu ngi abonné macha allah ñu ngi commentaire oustaz daal kontaan nañ di ñaan yàlla mu dimbali ñu ba ñu mën a àggale incha allah yàlla baax loolu jërë ñaan leen incha allah yàlla dañ àggale parce que wa amma ma ngeen fa woon naas fa yan puusu fil ard incha allah kon yaakaar naa ne ñu nga ca bu soobee yàlla kon balaa ñoo def tàggoo bu dul tàggoo ñu bàyyi mbokk yi ginnaaw xutba bu neex bi da amoon nañu waxtaan bu ñu sekk ak imam ñu déglu loolu avant ñuy tàggu mbokk yi bàyyi leen nag témoignage ya ca des incha allah comme waxtu bi li des bëreetul bu soobee yàlla dañuy naan xayrul kalaam maa qalla wa dalla moo tax du ñu guddal dañ lay jox li nga soxla rek nga jàng ko ba beneen semaine ñu joxal la leen incha allah kon ñu ànd ak waa régie dem seeti waxtaan bu ñu sekk ak imam Mouhamed Diouf وانصرنا على من عادانا اللهم أعنا ولا تعن علينا والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله wa ala alihi wa ashabihi tayyibina tahirin mbokk yi ñuy seetaan ci Promo Média comme li leen koy waxee woon ci bande annonce yi nga xam yéen koy seetaan boobu ba léegi nee naa leen lu diina duggul loolu mënta dox looloo tax ñu ñëw fii ci Daaru Salaam tey ñëw fekki imam ñëw fekki waa jàkka ji indi leen kàddu jàkka ji indi leen kàddu imam ndax Promo Média li ko tax a jóg mooy jege askan bi rawatina wàllu diina ji du ñu soru ci kàddu gi ñu ngi ànd ak suñu caméraman ak suñu mbokk Abdou Aziz Niang Oustaz Sadibou Ba kon dañuy bàyyi imam rek mu présenté wu kan mooy imam Diouf ak naka la ñëwee biir Mbour su pare ñu soog a dugg ci li ci des incha allah imam asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Oustaz Ismaïla ñu ngi lay fay di la nuyu di la ziyaara di leen masawu ci coono yoon wi di ñaan yàlla ñëw bi ngeen ñëw tànk yeeg dellu bi yëpp yàlla ko yàlla muy tànk far bàkkaar ak tuyaaba ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw kii de as ndongo la tudd Mouhamadou Diouf ñu ko wax imam Diouf man nag yàlla dafa dogal na siin la maa ngi ganee àdduna dëkk ba ñuy wax somb ca gannaaw jaxaaw voilà juddoo yàlla dogal nag samay waajur teel ñëw Mbuur dëkk fii Daaru Salaam yàlla dogal sama papa mu ngi tudd imam Aliou Diouf jàkka ji ci gang gi moo fa nekkoon comme imam bëri nañu fa jaar waaye ba mu fa jógee yàlla dogal itam mu génn àdduna man ma ñëw dëkk fii ci quartier bi fii nag yàgg naa fi maa ngi fi ñëw 91 laa ñëw Guy Murid sama saw bu ñëw fii mooy bi nga xamee ne Moussa Ndoye jël na mairie bi ci Abdou Mané fekk ma am fii pàkk depuis ñaari néeg sama papa jox ma ndigal ne ma jox naa ndigal demal nga dëkk sa kër waaw ma daal di ñëw sànc fii booba quartier bi melul nii booba ay salaan rek a fi nekk yàlla dogal booba ak léegi ñu ngi fi ba ñëw itam ñu fexe ba am fi néegu yàlla li mu njëkkoon mooy néegu ñax la njëkkee woon yàlla dogal ñu dem ba am na benn mbokk bu ñu wax Xaadim Tabet moo ñëwoon tabaxal moo ñëwoon jënañu ciment ak ringting defal ñu ko ne buñ ko lëtsee rek incha allah dinañu jàpp ci yàlla dogal itam bañee bi lutsi ko itam ñu am ay partenaires yoo xam ni waa Dakar la ñu daal ñu tabax ñu jumaa ji bañ muy 2009 lañ tabax jumaa ji 2009 lañ ko tabax biñ tabaxee bi ba pare bi mu raasee ñu ne ma fekkoon amoon nañu place beneen ñu def fa daara yàlla dogal boobu ñu daal dem seeti ba yàlla dogal ñu am Espagne foo xam dañ ko jënd fa ay terre jumelé foo itam ñu def fa jumaa comme bii def fa daara waaw ñaari jumaa yi ñëw njëkk ci bi murid muy bii ak bële ci Espagne ko defee ci tegu door cee tegu waaw loolu daal mooy man nag as ndongo la yàlla dogal na samay waajur imaam Aliou Ndaw bi ngeen di dégg papam moo ma jàngal moo ma dalal alxuraan waaw muy Alaaji Ousmane Ndaw ca Ndaalan moo ma dalal alxuraan yàlla dogal bu ma fa jógee itam sama papa daal di may fekk ñu daal di may yóbbu kokki waaw jaar naa kokki bu ma ñëwee itam jaar naa itam am na dëkk yu ma jaar ci biir réew mi ay dëkk yu ndaw ndawal yi am na bu ci nekk fii ci booru Kaolack kooku sama sëriñ ko Haalpulaar la woon ñu ko wax Ceerno Bachir Ndiaye nekkoon bokkoon ci waa ahlu Quran yàlla dogal daal xam naa ne ci tënk daal as ndong rek la di ñaan yàlla yal na yàlla def lépp muy tuyaaba ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw imam incha allah gis nañ parcours bi nga def ci dëkk bi ci réew mi incha allah est-ce que imam Diouf Guy Murid rek la mos a jiite juma wala Guy Murid la mos a nekk imam wala am na dëkk yi nga xam ne mos na faa nekk imam. waaw
jumaa ji day balaa ñu fay ñëw am na fu ñu nekkoon comme bokk ci imaam yi muy fii ci Daaru Salaam ci privé yàlla dogal jumaa privé bi ba ñu ko ubbee yàlla dogal ñu bokk ca imaam ya imaam ratib ba moo nekkoon imaam Mouhamadou Nger dafa génn àdduna ka ca teppoon mooy imaam Samba Ndiaye ka ca toppoon mooy imaam Cheikh Diom ma topp ca ba ma fa nekkee itam yàlla dogal ñu ne fa bee yàlla dogal ñu am jumaa fii nag léegi nag ma libéré wu nag daal di ñëw fii ci jumaa ji waaye foofu laa njëkkoon waaw. kon balaa ngay ñëw Guy Mouride am na feneen foo nekkoon nekk imam macha allah kon ñu fàttali mbokk yi rek ñu ngi ci seen émission Al Minbar bi nga xam ne mooy doo ci Promo Média chaque jeudi lay doon 21h bu soobee yàlla ñu ànd ceeg Oustaz Abdou Aziz Niang ba tey ñu ngi fii ci Daaru Salaam ànd ak imam kon imam ginnaaw bu ñu xamee kan mooy imam Diouf ba pare ak naka la ñëwee Mbour naka la ñëwee Daaru Salaam laaj jumaa ji nga xam ne moom lañ toog tey bu nekkee am na tur bi naka la ak jumaa bi naka lañ ko sosee. waaw jumaa ji de ñu ko sosee mooy yàlla dafa dogal mu nekkoon jàkka nekkoon ay sakket yàlla dogal ñuy def suñu yëngatu rek di seet ñu jàppale pour ñu tabax ko. am naa sama benn xarit boo xam ne muy Alaaji Omar Talla Lay bi nekkoon Human Appel sama wóolu la woon yàlla dogal daan fi ñëw ne ma bis bu ñu lotissé quartier bi dinaa la tabaxal jumaa ji waaye yàlla dogal du wërsëkam ñu toog bee maam yeneen mbokk yu nekk Dakar may jokk ak ñoom ba ñëw ñu daal di muy seen wërsëg ñu daal di may benn ngoon ñu julli fii rek ñu woo ma ne ma dañu bëgg a ñëw Mbuur te xamuñu fuñ lay fekk ma daal di ma woo mbooloo mi ñu fi nekkoon ñu ma ne dafa am ay gan yu fi ñëw léegi nag mu ñu daal di dem yónnee ci commissariat bi ñu tase ak ñoom ñu daal di ñëw ba ñëwee xool gi itam ñu ne lii de jumaa la ñu tabaxal man leen dafa mel ni day da nga maanaam da ñu may nag wala xar kon ñun nag wi la ñuy jël ñu daal di koy tabax jumaa muy 2009 waaw nii daal la demee ba ñu itam yemuñ ci jumaa ji bañ demee itam bi mu yàgg ñu dellusiwaat itam am ay teen yu ñu jox ni teen aussi itam ñu seet yàlla dogal boobu fii xaw a xat teen baa ngi fi ci bayal bi ñu julee it fa lañ def teen bi dellusiwaat nañ fi itam ak aussi ak yeneen teen am yoo xam ne ñu ngi ko yóbbu fële ci dëkk kaw yi dëkk bu ñuy wax Mburok foofu si yóbbu naa fa teen waaw lu yàgg barki démb rek démb dellusiwaat nañ fi aussi joxaat ma ay teen ni ma seetal aussi teen bi fan lañ koy def yàlla dogal na yaakaar naa gaskat bi démb ñëw na fi ba xool na barab bi ba léegi dafay dem pour jëli bagage am pour def teen bi fii ci kër gi am na itam yeneen yoo xam ne ñu ngi seet daal fu muy yelloo ci biir quartier bi rek ndax dama naan su ma ko soñoon nag lépp lu ñuy def rek dama koy njëkk fii ci Guy Mouride ba pare door dem feneen incha allahu taala. macha allah mu nekk lu am solo ci ni ñuy sosee jumaa bi kon yàgg nañu wax ne man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna mu nekk li nga xam ne lu am solo la incha allah kon kaddu yaa ngi noonu kon ba tey dañuy continuer ci waxtaan boobu ginnaaw bu ñu sosee jàkke ji ñaata imam ñoo fi ne ak ñan la ak ñan ñoo ñi nga xam ne ñoo taxawu wàll woowu. waaw alhamdulilah fii bi ñu ubbee jumaa ji ba pare dañu am ay imam yoo xam ne ndax man daanaka man seen surgala ndax ki nga xam ne moom moo topp ci man mooy imam Ibrahima Ndiaye yàlla dogal xëy na ñàkkoon a wéradi moo ko joxoon ngànt waaye moo toppoon ci man ñu teg ci ki ñëw oustaz Galas Thiaw ñëwee ba yàgg itam ñu daal di jël Ousmane Thiaw mbokk mi toog muy imam Samba Sow moom itam tey jii sax moo waroon jiite waaye moom moo waxal boppam ne ndax bi ngeen jokk ak man dama la waxoon ne yaay man ne dee tey du ma jiite waaye moom ci boppam moo ñëw imam Samba Sow ne ma déedéet du ma jiite yow yaay jiite tey bu defee ba tey passé su ko defee bu passé ma àggale moom ma jox ndigal sax waaye moo waroon jiite tey muy imam Samba Sow kon muy man ak imam Galas imam Ibrahima Ndiaye imam Ousmane Thiaw ak imam Samba Sow ñii ñooy ay ima yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo fi nekk waaye itam ànd ko itam ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk jumaa ji ku ci mel ni Alaaji Taala Jóob mi nag daanaka mun naa ne mooy porte-parole jumaa ji mooy léppam mu dungo ma ngi ni toog nga xam ne yàlla dafa dogal muy lépp ci ñun mënuñu tudd lim doon ci ñun waaye lépp la doon ci ñun bokk ci yi nga xam ne ñooy bilaal yi waaye taxaw jumaa ji bu facture ñëwee mook Alaaji Taala ñooy taxaw laaj ndimbal ci jullit yi ñu dajale ñu daal di fay facture bi lépp lu mun a xew ci wàllu social ñoo ciy taxawaay bu rafet yooyu itam ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm itam seen taxawaay waaw ku mel ni Alaaji Malick Jamu ngi nii mooy itam doon kilifa dëkk fii ci quartier bi waaye bokk ci ngank jumaa ji kee nga xam ne mooy Alaaji Ñang doon kenn ci ñun nag nga xam ne moom daanaka rek lépp loo xam ne suñu yitte la rek moom mooy soxlaam
waaw xam naa damay bañ a lim am ñu ma tëj waaye ñi toog ñëpp samay mbokk la ñu ndax ñii mbuur boole wu ñeen ku mel ni Harouna Ba mi ak Ousmane Diop mi ñu gën ko mel ci Jumóoru ak ñeneen ñëpp ñii yàlla dafa dogal ñu bokkoon ca Siin yàlla dogal ñu waat mbuur yàlla boolewaat ñu fi ñu bokk rafet kee toog nag mooy sama loxo ndeyjoor muy Njool Sarr mais waaw sama jar balla waaye sama xarit la nga xam ne lépp lu may def lu mun a doon Njool dama ne ëllëg civil su ma fi jógee li mu xam ci man kenn xamu ko ci man mooy sama loxo ndeyjoor doon sama lépp tey lépp lu may def lu mu ci mën a doon Njool ci boppam balaa ma ciy disoo kenn dama ciy disoo Njool te lu mu ci wax rek doy na ma loolu yàllaa ko def muy sama jarbaat doon sama xarit teg ma foo xam ne nii bu gaynde doon ñëw tey dafay bëgg mu won na ko bàyyi ma waaw te loolu yàlla seet loolu kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant ñëpp rek waaw di sant xale yi nga xam ne ñoom itam mel ni Moussa Sané moom itam macha allah mooy nodd waxtu yi ndax ki ñu doon noddu ki doon bilaal bi mooy Ibrahima Ndiaye yàlla dafa dogal mu dem ba xaw a wéra di mage waaw xam nga mag moom daanaka bu xesee mage rek daanaka ngant la yàlla dogal xel yi aw ko ku mel ni Moussa Sané ak ñeneen ñi daanaka ñoom ñoo féete ci wàllu nodd bi waaw ku defee imam taal nag moom mooy lépp jumaa ji mooy porte parole bi mooy lépp daal jumaa ji moom mii te mu nga dëkk ba këram a ngi privé li ma gën a neex mooy dafa ndax fa muy jógee romb na ay jumaa yu bëri waaye fii la ko yàlla andi waaye mu ñu itam doon koo xam itam ku fees place am la kon ñu ngi koy ñaan yàlla moom itam yàlla sàmm ko yàlla aar ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant ñëpp rek di leen sant yéen tamit taxawaay kontaan nañ bu baax a baax ci yéen. xanaa ñàkkul xëy na am na ñu suñu mbokk soxna yi defar bërëb bi. waaw ci ñoom laay ñëw. ñoom itam su ma limee ku mel ni soxna Aminata Ly. lim soxna Aram Ñing su ma tuddee ñooñu rek. tudd naa ñi seen gannaaw ñoom ñëpp ndax mënu ma tudd ñëpp waaye ñoom seen taxawaay ñoom ñooy bale barab bi aju bu jotee ñu xëy ñëw bale barab bi bale biir bi bale biti bi jënd ay basan gis nga seen néeg nga de fee la ñu julee jigéen ñi waaye mbooleem loo fa gis ci wàllu laytaay ñoom wàllu basan ñoom ñoo koy dem lijjante ko jënd ko ñëw ak yenn ak yeneen bu nekk ci liggéey damay jékki-jékki ba ñëw imaam lii kat ñoo ko lijjante woon yëkkati jox ñu su ko defee ñu dugal ci biir liggéey bi waaw kon jigéen ñi moom ñu ngi leen di defal mention spéciale di leen sant bu baax a baax a baax waaye mënuñ ci ñàkk nag tudd ñaar ñoo xam ne ñoo sus jumaa ji muy ko mel ni soxna Ndaama Touré ak soxna Faat Ndour ñoo bokk na ci ñi ubbi jumaa ji waaw yàlla dogal donte sax léegi dafa am feneen fu leen gën a jege ñu fay julli waaye ñoom itam bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ubbi jumaa ji waaw ak seen nawle ñoom ñëpp waaw xam naa li ñu dese ci waxtu du bëri lool incha allah dañ lay bàyyi rek xam naa foo gis neegu yàlla dina soxla ndimbal dina soxla loo xam ne nit ñi waaye defal yàlla ñu ngi fi à travers Promo Média bi nga xam ne mën naa la wax ne yemul Sénégal rek fii ba bitim réew dañ koy seetaan travers internet bi YouTube beeg Facebook beeg yëpp ñu ngi ñuy suivre ñàkkul bu ñu lancé benn appel rek nit ñi mën nañ cee jàpp jumaa bi gën a yemb parce que neegu yàlla moom lu ñu ci waa nit rek def doyul dañ lay bàyyi bu nekkee jumaa bi am na yu muy soxla ak fan la ku ko bëgg a dimbali fan lay jaar yan numéro ngeen di joxe pour ñu mën leen a jàppale ci yooyu. waaw alhamdulilah comme ni nga ko waxee néegu yàlla moom liggéeyam du pare ndax dimanche bi passé rek dañu fiy daje ndax gis nga buntu bi ci kaw gi dafa doon bu tawoon da doon taa am na barab bi doon taa waaye dimanche yi passé yëpp bu ci nekk dañu fiy daje ko defee bokk yi ñëw ñu commencé di defar maçon yéeg ci kaw ko defee di defar fi nga xam ne moo am ay taataa ci kaw waaw def doole ay gouttière ak yeneen jigéen ñi seen néeg ngi ni fi ñu julee daanaka lu bëree soxla na ko ndax mun naa ne sax liggéey bi àggul ndax boo xoolee ñoom fa ñu julee ay basaa fa nekk daanaka amul tapis ay basaa fa nekk bu tawee am na ci foo xam dafay dugal ndox daal bëri na yoo xam ne daal jumaa ji soxla na ko ci wàllu ndimbal waaw gis nga morgue bi itam yàlla dogal na moom itam mu ngi fi ci kanam moom itam suñu benn mbokk boo xam ne moom itam ci quartier bi la dëkk xam naa sax bëgguñu tudd turam waaye bañ koy defar kii dafa ñëw ne maay andi ay briques kooku andi ay briques ñu daal di koy tabax bañ ko tabaxee ba pare itam kii itam daal di ñëw andi ay karoom andi ay ouvrier ñu daal di karoli biir bi karoli morgue bi karoli lépp waaw te moom taxaw ci moom itam taxawaay bu rafet ñëw yónnee ay ouvrier yi ñëw ñu ne ma laaj ma ñaata ventilo ñëw baax ñu calcule ventilo yi mu dem jënd ventilo yi ñëw andi électricien ñu daal di monter lépp moo ko fi njëkk a def donte xëy na yooyu sax yàqu woon na waaye am na aussi beneen mbokk gis nga moquette yi ki ko fi def suñu benn mbokk la dëkkandoo la boo xam ne mu nga Belgique dafa ñëw fii vacances ba mu ñëwee julli si fekk fi ay basan mu ne ma imaam lii de ma ne ko ñun de gis nga ko noonu la def fii la taxaw woo soxnaam
ca Maroc ne ko maa ngi fii jumaa ji wax ko daal soxla jàkka ji ca suba ga lañ dem jënd ay tapp yi ñëw lal moquette yi waaw kooku itam ñu ngi koy ñaan yàlla yal na yàlla fay ko yow bi mu desewaatee itam yoonam bi gis nga ventilo yu bees yi moom moo ko fi def waaw moo ko fi def dem dëkk bi jënd ay ventilo ñëw changé monté ay ventilo loolu itam ñu ngi koy ñaan bu baax a baax yal na yàlla fay ko yow ci barke alxuraan karim waaw numéro bi nga xam ne mën lañ ko jotee pour ku leen bëgg. waaw numéro bi mooy 77 429 05 18 wala nga def 76 884 92 66 waaw ñaar yëpp boo ci woote rek incha allah da nga jot waaw. kon imaam ñu def kàddu yu mujj yi xam naa bu nekkee daa am ñu jël kàddu wala déet wala ñu joxe kàddu yu mujj rek incha allah su nekkee daa am ku ci mën a sànni kàddu. salaamaaleykum bi naka la Talla Diop. Laaji Talla Diop ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen masawu coono bi ci yoon wi ndax ku ne xam na ne yoonu métti na te waaw incha allah ñoo ko gisandoo oustaz comme ni ko imam waxee jàkk joo gis am na ndimbalu yàlla xanaa balaa ñoo ñëw ci témoignage yi ak yi ci des ñu def tàggoo bu dul tàggoo rek bàyyi mbokk yeeg témoignage yi balaa boobu nga naa nga benn kaddu ñaari kaddu pour mbokk yi gën a dimbali néegu yàlla yi parce que soxla nañ ko. oustaz néegu yàlla yi moom ku ci nekk sa bopp nga cay defal. comme ni ko imam waxee wax na fi nit ñu bari ñoo xam ne ay bonne volonté yoo xam ne ñoo jël ci seen alalu bopp def ci jàkka ji. loolu tamit nag ñooñu buñ ko gën a bëgg ñi ci des. waa Guy Murit rawatina waa Daaru Salaam. waa Mbuur. waa àdduna yëpp. jàkka moom fu mu nekk. néegub yàlla la. ka cay def. boppam rek lay defal. ndax bokk na ci sarax yi nga xam ni. yonent daf ko tuddee sadaqatun jaariya. jaariya. sarax boo xam ni. tuyaaba ji da lay fekk foo mën a nekk. ngay dund. wala nga ñàkk dund tuyaaba ji day ñëw. boo demee ba faatu sax. nga xam ni tuyaaba dootoo ko amati. waaye tuyaaba jooju moom dafay ñëw. kon bokk na ci sarax yi nga xam day dox. oustaz mooy def ci loo xam ni. dañ cey jaamu yàlla rawatina mel ni jàkka. macha allah te ku tabaxal jàkka. maanaam suñu borom bi benn néeg. ci kaw suuf. xadis wax na ne dañ la tabaxal maanaam nekk tamit ci aljana. incha allah te këru yàlla ci aljana moom oustaz dara mënu ko fay. dara mënu ko fay wallaay incha allah kon imam joxe na numéro yi nga xam ne mën nañ cee jotee jàkke yi mën nañ cee jot jàkke boobu ku fa bëgg indi ndimbal soo fa xamul itam soo jaaree ci Promo Média ci travers émission Al Minbar ñu yóbbu la wu soobee yàlla kana keroog joxe nañ numéro yi nga xam ne nit ñi mën nañ jotee Al Minbar boobu. ñu fàttali numéro yi 77 544 85 08. wala 77 257 11 45 wala 77 586 47 82 ñett yi boo ci wootee incha allah wala numéro service commercial boobu ngay gis ci suuf boo ci wootee incha allah boo bëggee ñu fekk la fa rek ñu doo fekk la fa incha allah kon oustaz kàddu yu mujj yi balaa ñoo bàyyi mbokk yeeg témoignage yi ak lan moo desoon ci waxtaan bu ñu jëlee woon Daaru Salaam. oustaz xam naa di jaajëfal ñëpp rek. di sant ñëpp ci topp bi nga xam ne ñu ngi koy topp Al Minbar. nga xam ni ñu ngi koy topp côté bu nekk. fu nekk ñu ngi ko koy topp. di ñaan yàlla na ñëpp jariñu oustaz. di kontaan ci ñëpp. di ziyaare ñëpp nag. di leen wax ni Al Minbar mu ngi fi pour yéen. pour yéen. saa bu ngeen ko soxlaa rek. numéro yooyu ma ngeen ci woote. incha allah moo xam dañ leen di fekk fa ngeen nekk. wala da ngeen di ñëw ci plateau bi. wala nu mu mën a demee daal dinañ fexe ba jëflante ak yéen loo xam ni. day jariñ askan bi yëpp incha allah oustaz. ñu ngi leen di tàggu daal. di leen dig beneen yoon incha allah bu ñu fi dajawaatee. ñu waxtaan ci leneen rek incha allah oustaz. incha allah jërëjëf oustaz Abdou Aziz Niang ni ma koy waxee borom xam-xam bu sell bi macha allah yal na yàlla barkeel yal na yàlla aar kon mbokk yi incha allah Al Minbar la woon seen mbokk oustaz Abdou Aziz Niang ànd ceeg seen mbokk Ismaïla Faye kon ñu bàyyi leen nag li des ci waxtaanu Daaru Salaam bi comme ni mu ko waxee woon rek Promo Média yëpp ay promo la fi incha allah kon boole ñu toppee rek topp seen njëriñ bu soobee yàlla ñu bàyyi leen nag Imam Diouf ak waa Daaru Salaam ñu dox leen jot daje ñun banante bii di ñëw incha allah bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah. ونعوذ بك من شرورهم حسبنا الله ونعم الوكيل وصلي Talla Diop. Laaji Talla Diop ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen masawu coono bi ci yoon wi ndax ku ne xam na ne yoonu métti na te wax dëgg yàlla duñ def lu du sant leen gërëm leen ndax romb ngeen bërëb yu bari
waaxu ba fii wax dëgg yàlla loolu bokk na ci fësal diina ak bëgg diina kon nañ leen di ñaanal yàlla yàlla na yàlla defal leen sutura ak tiraanga témoignage bi ñuy des ci imaam rek imaam lépp lu mu la wax ci moom wallahi lim ci bàyyi moo ko ëpp mi ngi mel ni li mu la wax ci moom ci ay jikkoom ci ay qualité am ci ay meloom ci ak yaatal mel na ni yow mu dem ca géej gale rek tànq ca benn kaasu ndox bàyyi fa la fa des loolu la wax ci jikkoom waaye ay jaar-jaaram romb na foofu da di émission mënta gudd benn gudd bi waaye jumaa yu bari yii mu la wax nii noonu la fa jaaree fii mu nekkit yaatal la fi nekkee baax ba nga xam ne kenn mënul wax mbaaxam imaam kenn mënu ne la lii la bëgg lii la bañ ndax lépp loo xam ne lii boo ko xoolee ba xam ne lii su ko defee nit ki gis ci boppam xolam sedd ci nit ki xam ne lii alali mbooloo la ñëpp a ko bokk ku ci ne mu jox la ci sa cër nga am ca la nga ca war a am ba xam ne lii kat sam ñun ñëpp suñu wàll la loolu la jikko bu raw boobu sax la imaam di doxee ci jumaa ji amut ci jumaa ji kenn koo xam ne kii di nga fi taxaw ba gis fi lu la naqari wala imaam moo wax lii wala moo wax laa nit la koo xam ne yaatal na liggéey bi jigéen ñi itam comme ni mu la ko waxee bërëb yi des na liggéey bi des na li fi des yaatu na lool soxla nañ fi ndimbal ak façon ndimbal bu mën a doon ndax xam nga ne morgue bi kilim yeeg yeneen yi manqué yëpp bari na ay balankaar ak yu mel ne ay kees ak yooyu yëpp ku ne xam na ne morgue dina ko soxla ndax ay jumtuwaay la yoo xam ne yi yaatu na mi ngi tolloog nag liñ naan saatu du wat boppam mooy dëgg nit du mën a tagg boppam ndax boo ko gisee ni mel ni lu bari waxul la ko ndax cëram ci biir Tiwaawoon ak al amin fi mu ko tegoon ba tax mu dikk naan ko taxawu fii ba man mii seede naa ne am na mbu moo xam ne al amin moo ko yëkkati solal ko dana koy sol fii di ko jullee te yaakaar naa ne kooku al amin ku mu xool ba nga doy ko mu am fu mu la teg ci daayira Mutafina bii sëñ Moustapha mu al amin xaritam la wëllëreem la soppeem la ñëpp xam nañ ko ci yaatal gu mel noonu wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla ñëw defar mbooloo mi di sant mag ñi fi nekk di gërëm ñëpp sunuy maga fi nekk ñu baax ñoo xam ne xataluñ kenn ci dara ñun nag ñu ay ndaw yoo xam ne man nag cofeel gu ma am ci moom moo tax ba ñu bokkee jumaa mu bàyyi koo fa yàlla dimbali ko mu ñëw ci jumaa ji man ca laa ne kii daal ba ma gisee fële loo xam ne daal dëppwul ak jamono te dëpp am tuuti ay rëq-rëq man ca laa ne roseer ndànk xam ku may dabu ji mooy kan waaye naa dabu ji imaam Diop ndax li ma soxla ci diina ci qualité moom laa ci moom laa ko gis ba ma dëkk fii lépp luy cëru tiraanga mu yëkkati ko teg ko sama loxo ñim ko seqalit di ñu baax a baax a baax ndax bu doon ñeneen nit mën nañ ne maa fi mujj ñëw ñu am nuñ doxalee waaye lépp nag seen mbaax seen kàttan la rek mooy wane ne diina ñëpp benn lañ rek kon yal na yàlla defal leen jàmm ñu sant ñëpp gërëm ñëpp di balu àq ci kàddu yi nag maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yaag sa àndandoo bi yal na yàlla defal leen jàmm ak sutura ba ngeen am seen yëfi bopp ci darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf incha allah xam naa ñu gërëmee ko directeur rek moom la yaatu na muy Mouhamed nekk ca kër ga incha allah amuñu morom ñoom ñoo yaatal nañu bu ñu may ñu émission bi yàlla xam bii mooy suñu premier numéro boo xam ne def nañ ko ci Pro Média muy première fois ñuy génn ñu ànd ak suñu waa ji nga xam ne amul benn morom ngeen ñaanal ko bu baax a baax xam naa kàddu yu mujj yi xam naa dinañ fi ñëwaat pour daara ji xam naa kàddu temps bi xat incha allah xam nañ ne daara jaa nga fa la ñàkkul nañ fa doxoon jël fa quelques images incha allah dinañ fi ñëwaat spécial pour daara ji bu soobee yàlla dañ lay bàyyi nga tàggoo defal ñu ñaan ñu tëj ba beneen yoon jigéen ñi tamit incha allah suñ paree rek bu ñu nekkee mën nañoo jël ci ay kàddu tuuti ñu jëlaale ko bu soobee yàlla bu ñu tëjee rek après ñu daw foofu bu soobee yàlla incha allah imam baax na kon alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di leen gërëm ci teewaay bi di ñaan yàlla yal na yàlla aar leen sàmm leen yokk seen sutura ci barke alxuraan lépp lu ñu fi wax yàlla lu neex yàlla bu dee rëcc rëcc yàlla ñu ko yàlla jéggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko defee ñu def ñaan rek kon kenn ku ne mu seetaani jàng fatiha def ayat kursiw qul wallaahu def falaq naa salaatu fatih dugal aju yëpp rek ci barke Seydina Muhammad bismillah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين قبل الله
kon mbokk yi lii lañ jëlee woon ci juma Darou Salam ak imam Diouf ñu jox leen beneen rendez-vous bu soobee yàlla ci yeneen juma ci benn imam ci Pro Média incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.